Sénégal wa li ma nekk mooy yoonu sëñ Touba yi. ab murid la ab taalibe la ab jurit la taalibe sëñ Tuubaa taalibe Cheikh Fall ñëpp la yéene jàmm amuma kenn xar ma yàlla amuma kenn ku may contre amuma kenn ku may ànd sëñ Tuubaa mi laan ànd waaye nag nit ki bu fekkee da ngaa tooñ sëñ Tuubaa ñëpp nga tooñ te ki tooñal sëñ Tuubaa rek ci kilifa diine ñëpp la tooñ waaw loolu nag bu ko defee ñun dong yi nag ñoo ko war a fajal suñu bopp ñoo ko war a fajal suñu bopp ndax li ñuy wax pesum kanam moom borom ma koy fayal bopp te ñu baax ñi ci tey moom te ñu murid rek dafa tuumal nit ñi tooñ nit ñi tuumaal leen tooñ nit ñi tuumaal leen ba tuumaal kër ga bi ci la bokk si sëriñ ñi tuumaal leen ndax dina sëriñ si dañuy jaay drogue sëriñ si dañuy jaay ay faux médicaments sëriñ si dañuy blanchiment de l'argent loolu fi kenn mucc jot sëriñ sépp la sol ci benn mbedd tuumaal leen ak jooju tuuma projet da ko war a moom mu leeral waaye nag ñun gannaaw jox nañu occasion 17 novembre gis nga ñun doon gi nañ farlu ñun ñëpp rek gis nga kii ci carte électorale nañ fexe ba am ko ñun ñëpp rek buñ ci boolee wax buñ toj buñ sànni buñu rey buñu saaga buñu def dara damay wax ne ay jamono dafa ay jamono bëgguma wax politique bu waaye jamono ko laaj dañaa wax ne président Senghor moom dafa démissionné woon moom yàlla dimbali na ko laata tool yi bari mu daw génn dañaa wax ne président Abdou Diouf rajo privé yi ñoo ko daane ndax boobu rajo privé amatu mais bi ñu commencé ñuy installé rajo privé lañ ci doon wax lañ ci doon leeral ñoo dem ba daane ñu ne président Wade télévision privée yee ko daane ndax boobu rajo privé yaa ngi fi ñu yokk ci télévision privée ñu ngi li ñu dégg ñu koy gis président Wade ak dooleem ak xam-xamam ak expérience am ak wërsëgam dañ ko jàgg ci daane suuf sànni moom dañuy bëgg ñu imposé doomam ak jël xam Sénégalais yi wat way jàggi ko ñu ngi ko di rocc ko sànni ci àll ak dooleem ak xam-xamam ak relation ak magam ak expérience kooku kon ñaari yooyu ko daane rajo privé ak télévision privée li fi président Macky Sall nekk dañaa wax ne président Macky Sall li fa daane mooy réseaux sociaux yi parce que rajo privé yaa ngi fi télévision privée yaa ngi fi réseaux sociaux yaa ngi fi yooyu ko jàggi sànni ci bit ak dooleem ak xam-xamam ak expérience am ak léppam ñii fi nekk nag bu ñu deful ndànk da leen daane ëllëg ci carte mooy rajo privé yi télévision privée yi réseaux sociaux yi ak ñaari mbir bu njëkk ba mooy tàndee mu ñoom ñaar ñu nekk ci kaw état bi ñu tàqale leen ñaareel ba mooy kilifa diine ñoom léegi ñaamoon ñëpp dañ koy fekk ñu dolli ci nag ñaar yooyu mooy danger bi leen di politique te lii ngóor si def buñ ci waxut wax ju leer nañ ñëpp yi dégg ñu xam ne ànduñu ci mooy dañ ci ànd ndax kat mënoon moom sa kër di ko contrôler ab surga nekk fa nga doole ko mu wax lu ñaar mën a fi boo ko defee rek mooy dañ ci ànd te mën a wax ne yëguma ku ñuy renseigné ci ëpp ñoo la ëpp renseigné li ñu xam ñun ci bitti nga xam ne ñu nekk bi di defar suñu dëkk rek suñu cere gerte ñoom ñu yor renseignement yi li ñu xam sécurité kon Sénégal yi yëpp nañ yor seen carte électorale la bukki wan Abdou Diouf sànni ci àll bukki Ablaye Wade sànni ci àll bukki Macky Sall sànni ci àll bi xëy nit ñi ñoo leen raw ñoo leen mag ñoo leen gën a xam état man am na ci kenn mais damay constaté rek loo xam ne jul yëpp la nax rek gannaaw nag nee nañ 17 novembre joxe ñu date bi defar leen seen carte bu leen ci boole wax kuy photo seen ak sëriñ te am na sama benn mbokk bu doon wax ne ñett ko ko xeebal nit yaa ko tooñ dëgg la nit ko ko xeebal sëriñam yaa ko tooñ boo ko xeebal soxnaam yaa ko tooñ soxlaam yaa ko tooñ bu ko xeebal bisam yaa ko tooñ ñoom ñu boole ñëpp ne suñu sëriñ yi dañuy jaay drogue dañuy trafiqué dañuy blanchiment de l'argent yow nga fat ko xam ko te waxoo ci dañ leen déglu bu waa ji tuubee ñu wax ci ñoom jëlee ko fi nekk ñu xam ne am nañu jëf waaye bu ñu ne kell ak moom yi leer na ci biir rien constant ku waxu dara sa surga nekk sa kër te doole la ko jox ko doole jox ko musta am parce que appellation bi ñu ko jox musta am présidence xaw ma lan directeur des moyens généraux musta am muy saaga kilifa diine yi bàyyi jàmbur yi maanaam jàmbur yi sëriñ jàmbur yi gannaaw te boo xool sa bàyyi dara njàpp ñaar ñi jiite réew ku ci waxoon ne bàyyi am sàcc la ba bàyyam day jaay drogue ba bàyyam day trafic du fa rentré loolu ñun ñëpp xam nañ politique bu ma jàppale ma sàmm jàppale ma dem waaye kilifa yi diine laa jàppale ak islam kon nag ñun nañ ñëpp nañu way ci kii rek ñun duñ dañ yor seen i carte koy saaga seen sëriñ wala ku leen di tuutal seen sëriñ ku koy fat bokki la ko sax na ci àll dëgg la wa axiru da'waana macha allah